Waa Ibu yow gis nga suñu madame bu bees bi dañoo am madame bu bees waaw ñun nag ñàkk nañ fayda de ñun ay madame ñoo ñuy jàngal météo jardin te dégg naa nag ak a soxor day ñàngal lekk moo lu muy ñàngal kii dafa baax rek man de lijjantiwuma ko fii la may fekk monsieur tamit dégg naa dañ koo dàq waaw moom lu mu def ban dàq ko monsieur dégg naa dafa dem kër directeur di seeti directeur bi far doxat fa ñaari xar dee ñaari xaru directeur dee laa la wax léegi directeur bi ni ko yow dama lay dàq école bi parce que doxat yoo xam ne day rey ay xar moom du fi bàyyi xale te ñun dañoo yor jardin yoo xam ne ay xale ñoo fay jàngee wóorul. Bonjour les élèves. Bonjour madame. Ibu kii mooy suñu madame bu bees bi. Ah madame bi mën na ñàngal de même buy nuyoo sax day ñàngal waaye nag sañse rek lay def. moo yow dimbali ma de lii mooy sañse kon de sañse yomb na kii ak vaccin bu free bii nga xam ni mètre 750 lañ koy jaayee Caaroy gii ak lii mu takk ci baatam bi ku ko gis yaakaar ni or la fekk ay finifeer lan dajale peinture ko ba mel ni or wut ay xobu naana weer ko ba mu wow daal di ko ciy kole ah yow dimbali ma waay. Yéen ñaa ñun xanaa mënoo leen a noppi ah sànq ba léegi seen morom yëpp noppi ngeen nekk fii di wax rek. Ici on parle pas fii kenn du fi wax da ngeen di noppi sinon je vais vous dégager ok bëgguma déggaat seen wax nag. madame maa ngi jégalu de bëgguma woon a reetaan quoi waaye ñàngal bi nga ci boole moo ma def ay ree doxat ba pare di ñàngal dafa xaw a reetaan lu quoi looloo tax ma doon ree waaye maa ngi jégalu de. non lii comme guerre lii waxuma la guerre sax lii kay guerre mondiale la. xale yi na ngeen def waa déggal yow nee na day nakk saale de ngay wax mu naan na ngeen def moo yay di kuy ñàngal ba ni tuut di nga nakk saale de yow kay lañ war a laaj na ngeen def na ngeen def man maa ngi fi maa ngi si jàmm rek yow kay nekkoo ci jàmm yow kay da nga naan yaa ngi ci parti rek nga fi nekkee. man de daawuma takk masque waaye xam naa léegi ma commencé takk masque parce que fii wóoratul xanaa kon masque en fer ngay wut mooy masque yooyu nga xam ne ay weñ lañ koy defaree lii de masque coton attanu ko moom. madame mën naa la poser benn question. allez vas-y. moom daa mujjee yaru sax déggal mu naan vas-y. moo yay di ma ñëw ci question bi madame yow ban jour nga juddu. moi je nais le 31 décembre 31 décembre laa judd moo taxit yaa ngi taal ay pétale rek. yow kay daa mel ni pétalu 31 décembre yi ñoo la topp ba léegi. wax nga dëgg de man ba ma nekkee xale ak maa bëggoon pétale dama daan taal pétale rek. yow kay ba léegi yaa ngi taal ay pétale bàyyi woo pétale yi de ba léegi yaa ngi koy taal différence bi mooy ba nga nekkee xale ay pétale nga doon taal waaye léegi danga cee boole lu ci bokkul di taal ay bomb. mbete terroriste. léegi xam nga lan la sax yéen ñaar génn leen classe bi sànq ba léegi maa ngi neexal ngeen di réewantalu génn leen classe bi tout de suite. voilà loolu sax moo ñuy arrangé ñu génn classe bi parce que ñun attanuñu bâtiment bu daanu te li nga def sànq boo ko dolliwaatee bâtiment bi dina daanu te ñun ay xale lañ attanuñu bâtiment bu daanu kay attanuñ ko rawatina 3e étage ak bibliothèque bu diis bii nga xam ni dafa fees dell ak livre kum daanu sa kaw di yërëm naa la. non bibliothèque bi garaawul parce que ba mu dooree premier épisode bi dafa am ay livre yu naaw daal di wàññeeku moo tax instant yi amatul poids bibliothèque bi garaawul quoi mën nañ koo gérer. No.